lu tax après 10 heures ngeen di dox kenn ki ne ko man dama am benn salle carte boo xam ne ci laa daan carte ak samay moroom ñu am rendez-vous toujours 10 heures ma tardé nag doon dem sa gars yi jàppalu mu ne gendarme yi xanaa da ngeen def kii di gor am xaritam wala rek ñoom di dem ngeen di ko kii bu leen jàppati ko mel ni ale kenn kii yow foo doon dem moo ne ko benn coro bu ma amoon habitude rek di fa fanaan amoon yitte nag doon ko toog ba tardé ci laa doon dem gars yi jàpp ma mooy leen yéen doomi taskare dofe xaraam yi xamu leen ko ngeen war a jàpp kii doon dem di doxaani ngeen di ko jàpp allez dama si waa ji dem mu ne troisième bi yow loo doon def mu ne ko sama yaay dafa amul ku dul man ma daan ko taxanal sedd bi métti mu di ko jaaroo matt mi jeex biig ma xalaat ne balaa guddi gee jeex liw bi dina ko gaañ gaa yi jàpp ma mu ne rey leen ko c'est bi atte bu jëm ñoom ma Italie soo yëree téere yi da ngay waaru ñi mu taxawal rey rek nga xam ne daf leen rey sapran mooy ta pit sa bopp waxuma nit ñi mitital te kat li tax ngeen yaakaar ne ñun ñëpp àjjana lañu jëm gisal waa juju li mu rey ci nit te wax na ñaari baat yoo xam ne téere yi ne nañu ku ko wax yéefar nga waaw benn bi attaqué na Medinatul Munawwara te nabi daan na wax ne képp ku toj dëkk bi sama gannaaw yal na yàlla tas sa yaakaar toj na Medinatul Munawwara yeew lu saaba yu mag yëpp yeew lu ñu bokk ak Rasulullah xool nag xabru nabi seen nit ñaa ngee barkelu mu ne ñii lu ñu def nii moo ko tey ñu ne ko xabru Rasulullah la dañuy barkelu mu ne ay yax yu fënax rek a fa nekk baat boobu kéefar na ko employé na it waxi yàlla moomale ko boppam am na ajjuma muy jiite jujuma tolloo kaso bi dégg coow li bari fekk booba kaso bi nit ñi bari na ba amatul doole toiture ko dañuy taw te naaj bi di leen jàpp ña fa nekkoon fanweeri junne jigéen a nga coono ak ñeenti téeméeri junne góor seen repas doyatul amatul ñu sol mu toll fa nag dégg ñuy jooñ mu daal ne mahasal la ji ju coow li lan la ñu ne ko waa kaso bee jooy ndax métit wi ñu nekke ak ñàkk lekk mu tontu loo xam ne téere yi na ñu tontu looloo ko génne ci diina tontu li lan la mooy waa safara bu ñu demee safara ba safara miti dañ naan yàlla dimbale nu delloo nu àddina ñu jaamu yàlla suñ ko waxee yàlla dina na patt téeméeri junne yàlla door leen a tontu lu mu leen di tontu ashiru fiha wala tukallimuni continué leen ñuur te bu leen ma wax loo baat boobu yàlla ko war a wax yéefar yi moom la tontu keroog waa kaso bi waaw biñ ne waa kaso bi fi ne di jooy daf ne ashiru fiha wala tukallimuni ñaari baat yooyu génne na ko ci lislaam mais am na ku ko gis ginnaaw bi mu dee ne maa ngi ko gis mu ñuul kukk mel ni mbaam mu ñu lakk tudd ma ne ko ki kan la mu ne mën a ajaaj na nga defal yàlla mu ne ma rey gu ma reyoon nit feyeeku na ko benn yoon ginnaaw Sayd ibn Jubayr rey na ma juróom-ñaar fukki reyin ngir reyeen mu ne ko ba léegi nag looy def mu ne ko xaar lu julli nit ñi xaar bu bés piñ ci ama dem àjjana ma xam mos naa wax laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah ko wax doo lakk yàlla dina yóbbu àjjana yóbbu leen rey ñu yóbbu train la ñu yor naka ne safeet tànk yi set mu ne lillaahi maa fi samaawaati wa maa fi al ard mu ne daaneel leen ko ñu ne ko suuf jal mu ne loo mulku samaawaati wal ard mu ne fab leen kanam gi mu jox penku ginnaaw bu mu jublu penku ñu tourné ko mu ne lillaahi al mashriqi wal maghribi aynamaa tuwallu fa samma wajhi llaahi mu ne jonjaleen kanam gi suuf ñu diri kanam gi suuf ba mu nàcc mu naan minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa mu ne dagg leen bopp bi dog nañu bopp bu Saïd waxtu bopp bi dal fee naan laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah mais lii suur la ko rawee guddi keroog la tëdd naan maa lii wala Saïd ibn Jubayr ay man ak Saïd ba bés bi dellu see la dem àllaaxira waaw ma ne waa jooju chef d'état taxaw jaas yi wër ko lii maanaam bu dëgguwul woon te bu trahiroon rek duñ ko rey keroog foog la ne bu doon keneen sant Daraame mbaa Siisi
kon foogu la ne dina am na mu def mbaa jaxate du foogu leen dina am na mu def mais mu résiste rek nekk raasiq imaanaan raasiqan bee sunu borom dogal waa ji jël ko loolu mu teenu mu ba bay dog fekk na jëmm jàng ci àjjana buy yàgg ñooñu li ñu daj ñun duñ ko daj abadan moo tax téere yi di bañ ku jaar ci seen jeexit weer wii nag gaa yi mooy sangi weer yi waaw waaye nag terewul weeru gàmmoo ko gën ak càng ak ngëneel am bokkul waaw déggu la xale bi ma la netti dinaa ko netti jaami Ousmane ibn Abi Ash jaam la amoon bu ndaw mais xale boobu daan na yëg laylatul qadri xam nga géej gi dina neex tey saf suukar waaw géej gi tout guddi tey dina saf suukar mais da dul yàgg soo ko mosoon di ko wax si ci kër gi balaa ngaa dellu mu wexaat xale boobu bokk nañ ci ñi ko turwe te jaam la woon ne na papa géej gi kat léeg-léeg mu neex guddi mu ne aha mu ne ko waaw papa man de essayé naa ko ba tey mu ne ko doom boo ko xamante wax ma ko waaye keroog ba mu ko mosee mu neex mu daw indi oo si góor gi ñoom mos ko mu neex bañ ko wëññee ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ne tey jii la dajeel waaw mooy laylatul qadri moonu tax a daje gaa yi kon nañ war nu jublu ci li nu fi tax a jóg du noonu bismillahi rahmani rahim inna ansalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahri laylatul qadri tanazzalu almalaikatu wa ruh laylatul qadri tanazzalu almalaikatu wa ruh ata matla alfajri maanaam laylatul qadri xayrun min alfi shahri ndax tanazzalu almalaika wa ruh fiha biidni rabbihim min kulli amrin salaamun hatta matla alfajr li ñuy jëkk wax mooy nit ñi werante nañu torop ci laylatul qadri ñu ne ñaar fukki fan ak benn lay doon ñii ne fukki fan ak juróom-ñaar ñii ne bu weer wi teroo dimanche laylatul qadri bés sàngam lay doon bu teroo altine laylatul qadri bés sàngam lay doon bu teroo talaata laylatul qadri bés sàngam lay doon am ñu ne laylatul qadri nekkul ci weeru koor rek day toxu day nekk ren koor déwén korite déwén jéeg tabaski am ñu ne laylatul qadri sax nabi lañ ko tere la woon bi mu génnee àddina la fi jóg ñaata waxu ngoog kay ñu jëkke ndax dem naa mu ngi fi gëstu nañu ba d'accord ne mu ngi fi ba ila yawmal xiyaam bu noonu ñu dellu si nag ci guddi gi ñuy wenante ma di leen jox léegi ay preuve yoo xam ne ku ngeen dajeel mu weranteeg yéen te d'accordul ak yéen ci li ma leen jox nga leen jox argument yu toll ni yi ma leen jox su leen ko joxul nga bàyyi ko ci la mu nekk te xam ne dafa juum su nangoo ngeen laa biire que mu fekk si leen taala mu baax ni sax bëgg naa mu waxtaan ak nit ñi ca kanam tey wax na bi ma waxee bi may waxtaan ci jàng yi nee na ma man de fii ci Sénégal masala mu ñu werante te muy masala diina fa ma dégg na fa nga ne fa lay ne man waaw loolu la ma taal wax sànq waaye tey dama leen di wax loo xam ne alxuraan la ku bëgg weranteeg yéen ba toxal leen ne bés bii du laylatul qadri mu góor-góorlu indi leen preuve ak argument yu toll nii yi ma leen bëgg a jox kooku ci la ñuy dox buñ ci doxee ba mu wóor na ñun ñëpp na tey la laylatul qadri ñu doon dem ci guddi gi ngëneel yi du noonu waaw yoon waa ngoog léegi taxawul d'accord léegi ci weeru koor dong nga lay nekk d'accord doon guddi
ñaar fukki fan ak juróom benn ca ngoon sa la guddi laylatul qadri su ngeen dégloo rajo yi di ngeen dégg leneen kii nag jaaxaluma ki nga xam ne dañu bokkul bés bu ñu ki ñu bokkul bés bu ñu kon suñu ñaar fukk ak juróom benn du doon ñaar fukk ak juróom benn du noonu ñun samedi la ñu kon ku dimanche te d'accord na ñaar fukk ak juróom benn la du doon tey ci moom comme jeudi la jëm kooku ñu bokkulul bés bi ñu sax am na lu ñuy arbitré mu nga toog fële di du xaar waaw mënuñu ko teggi mukk ma wax leen ko weeru olof du doon mukk ñaar fukki fan ak juróom-ñett mukk weeru olof du doon mukk ñaar fukki fan ak juróom-ñett ku or ñaar fukki fan ak juróom-ñett gis ko war ngaa xam ne daanu nga de am déet benn deuxième bi weeru olof du doon mukk fanweeri fan ak benn fanweer ak benn weeru olof kon ku or fanweer ak benn daanu nga yëf yaa ngi ci suñu kanam nag nañ xam 28 la ñu jëm 31 moom koy laam-laami bi mooy nu am 30 ket ñoom ñu am 29 foofu day mat si miir la xaw ma nag waaw xam nga ñaata yoon la ne bi or juróom-ñeenti at ket parce que or ci yéex a ñëw ci la yaa ko ëppaloo or nabi li muy moom sariya bi juróom-ñeenti weeru koor fekk ci àddina juróom-ñeenti weeru koor yi itam ñaare ci mat 30 yi ci def yëpp 28 la kon ko or 29 la kon ko or 29 am nga dëgg ndax moo daloon yonent bi waaye dama ne ko or 28 ñu ne weer wi feeñ na weeru olof tey waaye wax dëgg yàlla mosuñu ko gis mu nekk 28 daal février lañ ci xamoon mu daan ko def te léeg-léeg mu góorgóorlu sax ba puus def 29 wax kay jàppal loolu Mbay Jóob jàppal loolu bu baax weeru olof du doon ñaar fukk ak juróom-ñett de ñu jàll du doon it fanweer ak benn ñaar fukk yeeg juróom benn bii nag waaw ma tulati soodi doom yonent bi nee na booy ñaan ñetti soli mbaa fas ñexal mbaa ginaar sab ñaan nga nangu na booy wax ñetti soli mbaa ginaar sab mbaa fas ñexal wax ba dëggu na waaye nag booy ñaan ba mbaam ŋaax banque say loxo te daw loo mën musiba am saar wi ma jàng léegi shahru ramadan alladi unsila fihi quran loolu du baqara weeru koor ci la wàcce alquran wax bu gudd ngoog xam-xam bu bare ngoog bu sew foog ngeen taataanu lu alquran wax li ma wax lu muy firi shahru ramadan alladi unsila fihi quran lu muy firi ah waxa rek dudu bu ragal waaw kañ yàlla wax loolu le gars yi def nañu nag luñ koy laaj ñu ne ko guddeem bëccëg guddi wala bëccëg mu tontu ci imim ñu ne fi laylatin mubarakati moo tontu lif la même salik mu ne ci guddi la guddi gu ñu barkeel kenn xamu ko comme yàlla leeralal guddi gu ñu barkeel googan mu ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr nga xawee ko ci baqara jaar ci imim teer si waaw koy dudu shahru ramadan allati unsila fihi quran
udan linnaasi wa bayyinaatin minhu de fa man shahida minkum shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin ukhar yuridu llaahu bikum al-yusra wa laa yuridu bikum al-usra wa litukmilu iddata wa litukabbiru llaaha alaa maa hadakum wa la'allakum tuflihuun. yàlla ne alxuraan ngi weeru koor laa ko wàcce ñu ne moom yàlla weeru koor yoor wala tàkkusaan wala diggi bëccëg mu ne déedéet fi laylatin mubaarakatin guddi gu barkeel bu ngeen réere barke ba ci laa ko wàcc ñu ne waaye dimbale nu barke rasulullah wax na guddi gi mu ne kon nag inna anzalnaahu fii laylatil qadri anzalnaahu fii laylatil qadri waaw kay waaw naan sa laylatil qadri ñaata la ci weer bi yàlla mu ne inna anzalnaahu fii laylatil qadri ne wa maa adraaka maa laylatul qadri moo njool màkk li ngay baax fooy jaar ba mën a xam laylatul qadri ngir fooraay gaay tax kat moom fooy jaar ba xam ko déglu ma wax la ko laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi'izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya waaw saar bi tout fanweeri baat la indaan seulement boo ko wàññee baat yi fanweer la ay juróom benn la mais par lettre 30 képp la yem ci weer bi yàlla dafa ko 25 de dafa ko 31 dafa ko yemale juste ci weer bi muy 30 mu dal nag di la expliquer ba ci hiye mi ma noppee hiye mooy demiri munfasal joo xam ne taawdi ila laylati du noonu siñ la nag biñ ko laajee laylatul qadri mu di ko wenal di ko melal ba si ci hiya dafa mel ni def ni ici fii ndax damiri munfasal moo di kuy baara nga ne baara benn nit ku baax la ku bëgg Cheikh Ahmed Tidiane ku mën njabootam entrepreneur la mu ngeeg ay chantier te déggoon na gouvernement bi baara daal lu tax nga yeesalaat baara daal am na lay signal boobu ne laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi'izni rabbihim min kulli amrin salaam ne hiya guddi googu daal boo wàññee nag hiya ba inaan sa naaw 27 mots bu ñu tolloog 10 waxul hiya 19 waxul hiya 20 waxul hiya 22 waxul hiya waaye bi mu ñëwee 26 ci guddi ga def ni hiya kon siñ la affaire baa ngi fii te it juróom-ñaari yëf yàlla daf ko nëbb ngir yërëm jaam yi heure bi muy nangu ñaan ci ajuma heure ci boo xam ne ne bi ne nag ku dajeeg heure ba te xam ko ne yàlla may ma ajana boo yóbboo tëdd di naan sàngara di sàcc di fen booy dee di dem ajana waaw ci lu wér mais daf ko nëbb muy benn bàkkaar bi yóbbu nit safara benn la bul defe na sa bàkkaar yëpp ci liñ mu duma daf ci am benn bokk na keroog ba nga ko tuusee nga yàqu waaw mu nëbb ko nag ci biir bàkkaar yi tiyaaba ji lay yóbbu àjjana li ngay bari tiyaaba benn la yóbbu benn boobu keroog ba nga ko defee la sa affaire baax mu nëbb ko wali yi daf ko nëbb ci biir nit ñi lenn lu nekk nag la fa tax mu nëbb ko laylatul qadr mu nëbb ko ci weeru koor li tax mu nëbb heure yi nangu dafa bëgg nga ñaan heure yëpp li tax mu nëbb bàkkaar bi la yóbbu safara dafa bëgg nga moytu yëpp li tax mu nëbb tiyaaba ji la yóbbu àjjana dafa bëgg nga def yëpp li tax mu nëbb waliyu ci biir nit ñi dafa bëgg nga teewal jullit yëpp boo xam ne woon wàllu yi ñenn ñi dañ leen di dewoo dal bu yàlla cuune woon ba mel ni nit cuune ba mel ni arme bi nga xam ne boo dee sergent rek ñu takk ko fii xaat boo dee lieutenant ñu defal la ñaar xaat boo dee capitaine ñu defal la ñetti xaat soo dajee koo xam ne dara nekkul ci mbagg mi nga tufli ko
boo séenee lieutenant ni nii bu dee capitaine nga président daa ormal nii alors loolu yàlla dañ dafa bëgg ko ormal ñëpp loolu la duudu waaw loolu moo xam ne bu waa ji taxaw santino ci bunt bi gaa yaa ngi soldat saa ngi génn si da ngay jékki-jékki rek gis mu rectifier gàddu bi xëcc fetaan taf ci wetam léeg-léeg nit nañu xeet mu ne cas fetal ko ba ci kaw l'arme sur le pot descental ko ba ci suuf mu présenté arme téye noqeem ba mu passé morse yi sa mbagg yàlla kat morse yaa ko signalé loolu waaye bu ku nekk génnoo nag kanuñe deuxième kanuñe boobu fitna daal ñëpp lay yàlla nag bëgg ko ormal kuy jullit rek kuy jullit nga ormal ko mu ne ba wali yu ci biir jullit mu bëgg ko màggal weeru koor yëpp mu nëbbal laylatul qadri bi ci biir moo tax bi mu koy signalé dernier mun fa sa rek la ko signalé yiyee rek la wax yanara ñaata la boo ko sàddee muy lan ay kubéer lu mu doon soo ci tafee yanara gi muy lan 2 6 muy 26 kay hii ay kubéer yanara araab dafa fort lettre bu nekk chiffre bu nekk lettre la soo fekk liif ci nun mooy firi 1 moo tax si dañ Malik classe bi yëpp daf ko def isaabul jamil daf ko def calculu isaabul jamili dafa ko calculu lettre dafa ko calculu chiffre daf ko def yu lettre liif toujours 1 la ba 2 jim 3 del 4 alkubeer 5 waaw 6 racine 7 ab lonk 8 tatank 9 yanari 10 ñu dugg ci 10e keef 20 lam 30 mim 40 nun 50 sat 60 ay ndega 70 fa 80 laat 90 ñu dugg ci 10e xaaf 100 ra 200 sin sol 300 ta tombe 400 ñetti tombe 500 xadam dellu 600 del jutoy 700 tatank jutoy 800 xëyin dégal 900 sénaro si toy 1000 abajadde bi jeex chiffre yi jeex c'est-à-dire que au lieu kon ma di la wax 24 25 nangam dama naan la R mbaa ma ne la M mbaa ma ne la O telle prononciation bi uute mais abajada ak abgd benn la soo demee daara ji sëriñ baa ngi naan taalibe yi abajada nga romba classe waa ji naan abgd abajada ak abzd soo demee ba ci biir nga xam ne benn la parce que ca daara ji ñu ngi naan la ca daara ji ñu ngi naan kalamana école naan KLM kalamana hiye alkubeer 5 la yanare 10 la loo am 10 boobu danga koy sidda baat bu mu tiim moom a yem valeur muy dellu si di 10 loo am léegi 25 nga wàññi nag lettre yi léegi lettre simple 5 chiffres yi 25 alkubeer nga teg ko ci muy ñaata yanara nga teg ko ci muy ñaata muy bés bi gis nga ismulaay laxsan xam nga duudu ismulaay laxsan muy ismu boo xam ne da ngay calcul arf ya lu mu la jox nga denc ko ba noppi calcul leetar ya nekk allahu xam nga ñaata la 66 moom la bàyyi alaaji may dund ci at turu yàlla la Maodo dund 66 ans la am 66 parce que ñaari la am la bu ne 30 la ak saxar 5 liif 1 66 nga am nga si que nag Allah 66 fois tourné nag des na xam nga la koy complété
nga wàññi 4 teg ci 66 am 70 70 di kun gi yàlla yi amala nekk lu mu mën a nekk ku na koy amal keef me la nun 50 la booleel nga am 70 kon 66 plus 4 70 la kon yii bi ci simple 25 ngay am nga dóor ñaari araf yi ñëw du noonu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar guddeel gi mooy laylatul qadri balaa ñu leen a wax nga ne li wax leen fan la ba mu sax jàpp ngeen benn pro bi ma leen njëkk a wax benn ñaar ci hiya nan dellu ci saar bi 30 mots la li ñuy gëstu ci biir saar bi na mu tudd nee ma laylatul qadri ñaateel la ko saar bi répété nee ma 3 fois inna ansalnaahu fii laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri kite ko tuddaatu ko yàlla mënoon na ko tudda 4 fois wala une seule fois wala 10 fois mais 3 fois la ko tudd 3 yi boo ko wàññee benn bu ci 9 la bu ne 9 la 3 fois 9 lu mu doon 3 fois 9 gars yi 3 fois 9 lan 3 fois 9 lan gars yi waaw kay laylatul qadr 3 fois benn bu ne di 9 mu tudd ko 3 fois ne takk tuddaatu ko kooku doy na junj 3 fois 9 27 hiya ba ci ay naan sa naaw 27 hiya ci boppam 27 rasulillahi Ousmane bu ne Ousmane ibn As abi As bi ma leen wax doomam ja gisoon laylatul qadr nettali ko nee na ba mu ñemee ñam ndox ma parce que laylatul qadr guddi la goo xam ne am nay teraanga bi nañ ci ñëw bari na tey jii gaa yi benn yéefar du ëmb bu yéefar yëpp si yoon ak seen jabar benn yéefar du ëmb guddi laylatul qadr benn tuul ma masriq ba maxrib bu yéefar yëpp joteeg seeni soxna tey du guddi gu yàlla war a commencé fabriquer jëmm ju du yéefar jamais waaw malaaka yi itam benn dafa naan tey ci ko ñoom ñëpp ñaan permis seet si ñoom waaw parce que téere yi nee nañu suñu borom daf leen di may bu weeru koor bi teroo ñu topp mbeddi aras de seet résultat liggéeyi jaam yi mais bu ñuy liir Ibou Sakho def na ba ci gisaan tey nangam def na nangam wax na nangam def na place sangam def na place sangam bu ñuy liir ba agsi ci foo xam ne bàkkaar la yàlla day gëlëmal seen xol seeni bët duñ ko gis bi barakati moom rasulillahi duñu liir mukk bàkkaar mënuñoo gis bàkkaaru ku bokk ci xeetu Mohammed su ko defee bu ñu liiree lépp di yiw ñu ne ko ay waaye yàlla sa jaam yi gaynde la ñu de waaye may nu nu seeti leen waaye siyaare ji leen moo tax ñu dee may permettre ñoom ñëpp ñu wàcc seet sinu ak di nu yéen te it bëccëg bu ne fi la ñuy indi ba weeru koor bi ñëw ndax li ko la ñu àjjana ya ñuy préparé ñu ngi koy jële ci xeeti gémmi ñu ko or ba tisbaar passé xam nga da ngay am beneen xet bu bokkul ak sa bos ci lu ñuy indi pompe courant yoo xam ne leer la di récupérer xeeti gémmi ñi ñu or pour fabriquer ko li ko la ñu waa àjjana li ko la ñu àjjana wuti naa suñu bos parce que li ko la ñu àjjana dina xeeñ nit doxub téeméeri at ngay door a àgg fa ñu ko tuur ñoo la xeeñ gi ak ci fi ngay waaxu di waaxu ba am 1 mois di waaxu ba am 1 an di waaxu doo àgg fa mu ne di waaxu ba am 20 ans 40 90 ca 100 ya ngay door a ñëw fuñ ko tuure te xet gi fekkale la foofu moo tax am na ñaar ñu ne bi ne xet ga du leen xeeñ xam nga luy xeeñ téeméeri at ku mu xeeñul danda nga ko waaye doom ju manqué bàyyam te muy jullit xëti àjjana du ko xeeñ waxuñu dugg de mais xet gi rek sax du la xeeñ waaw waaw
xam nga sow xale yi ñoom du ñu xaw a am ak ñoom ak déggu parce que surga ñaare lu mu lekk xeeb ko lu mu liggéey naw ko boroom kër nag mooy def loo lekk mu naw ko loo liggéey mu xeeb ko ñooñu duñu mën a déggoo ab surga lu mu lekk xeeb lu mu liggéey naw ko boroom kër nag loo ko lekk lu mu néew mu naw ko loo liggéey mu xeeb duñu mën a déggoo te ndeysaan muus nañu de benn waaye dafa ma waxoon loo xamoon alaaji waaw yow loo xam ci diggante ñoo gone ak mag ñi ma ne leen li ma ci xam de bariwul xam naa ne daal fexe nañu muus nañoo muus ba duñu sonn te jariñu koo fi gis mu ngi tabaxam taax te mënu ko dund ba mu jeex te bilaay ba yow nag ñàkkal fayda ba liggéey bàyyi ko fi kii am fulla ba bañ a liggéey dëkki ko sama benn waay nee na ma gis nga booy raax turel bi def keleeng xam nga lu turel bi wax ma ne ko déet mu naan danaan keneen sama benn waay nee na ma gis nga booy raax turel bi def keleeng xam nga lu turel bi wax ma ne ko déet mu naan danaan keneen kii du ma mën a dëkk keneen kii relevé kii keneen kii relevé kii parce que mu la jeexal tax ñu ne àjjana du xeeñ jigéen ju manqué jëkkëram mbaa doom ju manqué sa wéy jur ndéem jëkkër jë jullit la ndéem bàyyi ba jullit la nee na asabla doom ju manqué wéy juram ak ko dogug bokk xaati roxmi wa aaqil walidi àjjana di koy nga dina xeeñ téeméeri at laa waxoon téeméeri at sore na torop ci ko dox ku mu xeeñu sore nga fa te ne bi ne giñ ne du xeeñ doom ju manqué way juróom ndem jullit lañu du xeeñ nit ko dogug bokk dogug bokk voilà dogug bokk moo di kenn ku ne da nga am sa wàll yow yaa tane waa ji te doo ko dimbali yow yaa ko ëpp jot te doo ko seeti te kii néew doole bu nee dootuma dem tax dama daan ñëw toujours te waa ji ñëwul mu ngi juum parce que buy dem du yóbbu dara te buy ñëw indi te bu waa ji ñëwee du ko jox kon wàllam mooy dem bu wëccee wàllam dog na mbokk gi ki mën a dimbalee te dimbalewul dog na mbokk gi te yàlla fonk ko bokk tax li jokkale bokk yëpp ñetti cër la ci nit yàlla daf ko fonk ba ñuulalu ko utalu ko kawar yi ci des cër yi ci des sëb ba leen ñuulal yi mu utal ko kawar mais lii dafa bokk yëpp genn ñuulu ci benn amu ci kawar mooy tënk joxe mooy tànk dox mooy làmmiñ wax ba mu defaru mbaa nga dox ba mu defaru mbaa nga joxe ba mu defaru te képp koo xam ne dog nga bokk gisal Abdoulaye Xarasani ku baax la woon Xarasaan la dëkkoon bari xam-xam ragal yàlla bëgg a jaamu yàlla ba def raf du sukkanaa mujj nekk jaar mu toxoo seen réew ba jaay la mu fa amoon toxu ci màkk pour mën a jekkoo jaamu yàlla mu ngi ci kaaba gi toujours dem na ba màkk moo ci raw ku gàkk moo lay gàggante dem na ba moo si gën a jub kuy dénk ani moom ngay dénk mu nekk noonu ba am benn bés benn waay di xaritam di voyage dénk ko téeméeri li bi doom carnet la amoon ku ko dénk mu bind ko ci fab étiquette def ci la nga bind la nga ko dénk fab numéro ba def ko ci carnet bi waa ji dénk ko téeméeri li bi doon voyage ci tàkkusaan góor gi dem ci guddi fekk mu ngi fab téeméeri li bi doon def ko ci benn poti libre def ko ci bopp lalam ne bu xëyee place mu dee waa ji jóge ci tukki ba mais ana sëriñ bi ñu ne ko mar de taali dee na bi xam nga arab ni ñu bëgg xaalis dee na
deena de xam nga xaalis baaxul ah ilaha illallah njaago yo ba ñu àndee nooraani seet njaago bi gën a jub lu ñu am dénk ko ndaago bi xamul ku leen fi mu koy denc bindu li ci këyit wàcc timis rek feebari ndee njaago yi wër ko naka père wax jot na de père wax waay yàlla defal ndànk tuuti père yàlla ndànk tuuti de père waxal di mbéj père ba père sax mbéjee ko mu yëriñ te dóor yi ñu ko dóor ne yàlla ndànk waa ji ñëw ni ci bi mais xamatul sax lu muy def boo oo doom ji ne ko waaw sa bàyyi waxu la dara ci man ci lu demee naka man de dama am lu ma ko dénk ko mu ne ko sama papa de sàgganul ku ko dénk bind na ko waaye carnet bi de gisuñu ci tur coffre-fort bi gisuñu benn ticket bu sa benn laxas bu sa ticket nekk ñu vérifié daara mu taxaw ci dox rek ku mën a jàng gi ci màkk nag nga waxtaan ak moom mu ne ko daal melo wi nga wax ci waaj ji ci nangu jàmm yàlla nangoo saraka nangoo dimbale waajaa nga àjjana xam nga na ngay def da ngay xaar ba 1h moins quart nga jàpp mu set dem ca Samsam dugal sa bopp ci Samsam ba ci su jumbux nga oo ko ku nekk àjjana ku mu doon boo ko ooyee Samsam mu wuyulu sunu mbokk yi dee fii yëpp boo demoon màkk fexe ba min bi passé 1h nga jàpp ba ñu liggéeyal gul Samsam ba mu mel noonu dugal sa bopp ci pind bi ba ci biir boo ko ooyee mu wuyulu loo ko bëgg a laaj dina la ko toll waaja def ko oote Abdoulaye wuyuwul mu xëy na góor gi li ma waxoon def naa ko de waaye wuyuwul mu ne ko wax nga musiba bu la wuyuwul de mu nga jaanama jaamu yàlla mu googu yëpp de comme wuyuwula mu nga jaanama xam nga na ngay def utal paas dem Yaman benn xuram fa bu ñuy wax Bahmoud ku ne jaanama boo ko fa ooyee mu wuyu la mu préparé voyage-am dem oo waaja ca heure ba waaja wuyu ko ci biir jaanama non biir jaanama mais nee na mu ngi ko wuyu taxta darbin sadidin fekk ñu ngi koy dóor yu métti mu tiit nag ne ko man ne li ma taxoon a jóg sax duma ko laaj ne yow lu la indi fekk si jàmm yàlla ga mu ne ko dama am zër bu tudd Fatimatu bintu Xarasaan ma bàyyi ko ci suñu réew Xarasaan te man rek laa am ma nekk fii di jaamu yàlla musuma ko yónnee dara li ma liggéeyaloon yàlla yëpp daf ma jéppi ngir dog googu ma dog ndaw soosu delloo ma ko moo ma waral duma yi waaye yow mi am mën-mëni wax ak man maa ngi lay ñaan sa dénkaane ba ngay laaj soo demee sama néeg ca tànki lal ba ca potu libre ba mu nga ma def ca waaye rek waaye dimbali ma waaye demal ma Xarasaan laaj suñu pénc laajal ma sama sër boobu fexe ba mu kontaan jéggal ma li ma nekk metti na waa ji ñëw gis ko par ya xotti ñaari walis fab xaalis dem ci réew ma di laaj ba gis Fatima mu ne ko sa càmmiñ laa ngi lay nuyu mu dal di jooy ne ko bu ma yokki jooy sama càmmiñ lu baax loolu ba mu dee demoon naa ba fàtte ko mu ne ko waaye dama am yóbbante mu ne lan la mu ne ko def ne mu ngi sàkk ci njëgal mu ne ko njëgal lu mel nan kii teraanga ji ma defal ci àddina lu muy jéggaloo mu ne ko daal mu ngi ci dóor yu métti te yàlla ak sàggane la tax mu ne loolu day bu dee man rek te yàlla jéggal ko mu dindi yëf yi jox ko cadeau dellu si màkk xaar ba guddi mu julli oo waaja ca Samsam waaja uyu ci biir àjjana ne ko yal na la yàlla fay xettali nga ma xettali goo xam ne yal na la yàlla fay kooku tuuti la ci dogu bokk gis nga jaamu gi mu jaamu yàlla ni mu bare te itam keroog ba yàlla wàcceeg bokk langaa na ko ñaari yoon mu laxasu ci yàlla ni muus mooy bëgg sànni ci teen ne ko yàlla duma dem ci réew ñu di ma dog suñ bor na ko demal maa la yabal maa leen bind maa leen ëpp doole ku la dog ma dog yonent bi ne ni guddi gi ñaan romb naag bokk muy jooy yu métti ci asmaani juróom-ñaar ci ku ko dog ba ma laajee Jibril ki ko dog diggante ma ki mu ko dog lu ñu bokk mu ne ko juróom-ñaari maam ci juróom-ñaareeli maam
ñu dellu si ci laylatul qadr wallahi waaw xam nga yow kaar mbaara mii dafa tàngam loolu sama dara du xaar sax ku ko ne dara Madinatul Munawwara bii may yëngal lu ma ñor la erreur bu réen ci sama digganteeg nit ñi ma di xamal ne bokkuma koog daayira bokkuma koog pénc bokkuma koog geño bokkuma koog men Ibu Saaxo yàlla ay bokkam kepp bu ma soxlaa oto bu war a yóbbu bagage bi baara def naan sax bul tàggoo ginnaaw bu mu jëfanteeg man lu réeréy ba tax na kaar jamono bu nit déggee ne baara xew na xew lu diina te alaaji boo koy waxtaan soo tayelu rek dem boo demee rek dégg loo xam ni dina néew foo ko dégg dina néew noo ko dégg bàyyi alaaji Malick ku baax la waaye dégg la sama papa ne am na ko mosoon a wax ne Maodo bul ma fàtte ci ñaan daf ko ne ñaan gi ñuy ñaanal jullit yi jullit ñépp a ko bokk ku bañ ko la fàtte da ngay def lu tax duñ la fàtte wa salaatul wusta kon lay góor gi boo ko gisee ka ahsanal xaaliqiina yàlla nag boo ne da nga koy tëru ba mu wax bu waxee baat bi maar di tànn su ngeen jëfantee nga gis mandu goo musul a gis su ngeen jaxasoo nga gis ragal ak yàlla goo musul a gis moo tax ma tudde ko peñ ci daal ji Maalik peñ la suukar yi sax ëppante nañu valeur ndax bi ci paquet bi rek bu mokk bi boobu ñuy wax peñ moo ko ëpp valeur te bu ci ne suukar la li xew nag Sëñ Babacar moo di bokk ak nit taal bu ngeen toggi te bokku leen lu ngeen ñuluk du tax ngeen niroo lu ngeen yëkk bokk ak nit taal bu ngeen toggee te bokku leen lu ngeen ñuluk soo foogee ne soo yekkee bokk moom repas juum nga rawatina nag nga ñuluk benn géej ak ñetti sëp moom muy ñuluk yàpp wata boor xam nga kuy taal bi rasulullah yi xam nga koy toggkat yi wala yi ku nekk teg nga sa kaw diir waaye kaw giir gii lañ ci diigal jaayatul ci marché te amatul ijaadu mën naa am mais lim daadu ci la rawante bi am ijaadu bi moom ñëpp la may lim daadu taal bii ci la àllaa ji togge añ xeyru ma ñëw togg ci te li àllaa ji ñuluguma ko ma bëgg li àllaa ji añe ma añe ko njuumte la nu ngay ñaan yàlla kii ñëpp xam na ko kaar ci kër gi yow sa bàyyi sama sëriñ kii papa bay sama xarit kii mooy sama xarit di sama pap maamam de xaritu bàyyi li man waaye yéen jël leen yet yi waaye nag toppa gàtt yi waay màgget nanu jël leen yet yi nag toppa gàtt yi màgget nanu an sa papa mënu la ñëw ku fi daan ñëw ak man rek ñëwul ans bii ñi fi toog ñii kenn laa fi foog ne moom ma dama ko foog nag mais dëju bii ma dëju fii ci minuit ba 3 heures di jéem a bantu ak jéem a ballalu jeexiti leer yi ma gis fii te doo ko fekk fenn gannaaw bu yàlla ñuntu ak ñu fi dëj yàlla leen fi yàlla doole yàgg dara yàquwul dara ràppul dara réerul te xaaju sànq waxtaan naa ko ak sa papa li nuy ñaan ngeen di ko ñaan ñëpp di ko ñaan moo di yàlla doole ko fi gën a yàggal man nag dama màgget billaay fiñ bay mënatuma toog 10 minutes yàlla xam na ko sama faar yi day métti ak sama legg yi xama bi ma nekkee ci activité mooy doo rafet yowam déet waaye comme yàlla ñaanal na ma ba léegi daanaka ku ma fi daan toog maa ngi xool boor bi di fàttaliku diw ak diw ak diw du ma leen tudd di xool boor bi di fàttaliku diw ak diw ak diw du ma leen tudd gisuma ci kenn furu ma ko kii papaam ci la woon kon nag gàcce ngalam nu ñuy góorgóorlu bu baax te seen jaam bi ngeen xottil ko mbubu mu rëy
waxtaan na waxtaan bu foor te sëñ Babacar nga may ma nag ngeen may ma nag yow yi ma daw su ko defee kii ilimaan ji moo daan jiite ñaare saa yi du welee ngi nañ koy wax jam yooyu yaa ngi fi ñu yëngal du noonu kay tàllal naa suma loxo de Babacar xilaasa bi nag nañ ko jëlaat su ngeen jëlee nañ ko jël bu ñu diigal xam-xam si dañ mari li mu wax déedéet li mu wax ci Moustapha ëpp naa foy kenn waxu kenn billahi wa kitabi xale bi dafa noon sàq dama bëgg bu fekkee ne Sidi Muxtaar àggal na ba sëriñ bi jox leen ndigal nga firil na man xaq anhu bi charte waaye xilaat zahab bi boo koy xool di ko xool téere yi di xool ñi taalif di xool arool yi di xool bayaan yi nga xam ne seen maam ci leer rek la zahir ak baatin ma dellu saat ci tur yi peñëb suukar la foo ngànk rek saf na waaw kon nag sëñ Babacar ngeen defal ma waaw waaw tey nag di ngeen ma lijaasaal ba waaw kañ xam nga murit yi boo fa yàggee dañ naan seexal nañ la da ngeen mi seexal xale yi yaa noon ne ngeen woy man xaq anhu بشاة يوم صابعه من حق عنه بشاة يوم سابعه فجدوه شيبة المحمود ذو الحكم آمن لنا نورنا وبرجانا ما نضبح وإجنا يا وسيء مولى مالكنا من عقى عنه بشاتي يوم سابعه فجدوه شيبة المحمود ذو الحكم مولى مالكنا مولانا وبجانا إيمانا لحارا حجنا يا وسيع مولى مالكنا من عقى عنه بشات يوم سابعه فجدوه شيبة المحمود ذو الحكم نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا وسيع واو كي kon góor gi def na digoon ni ko Sidi Moxtaar waxe ne téere yu jaratu la sonn di ubbi bu leen sonnalati sëriñ si di laaj ndéem xam-xamu xeetu xam na bi la li asdaafi su fekkee xam na bi rek la waxuma arool de waxuma bayaan waxuma mantiq waaye bu fekkee li asdaafi rek la bu leen demati gànnaar bu leen dem Fuuta bu leen dem Faas ñu ne Maodo ko toll ni kooku kenn du ko am réew ko mu ne bu leen saalit India man mii leen làqar ci loo àlluwa yi inde nekk ni si ma dënn bi asdaafun parce que xami ni maami nebbi yoo xam ne biyaa nekk ni si biir xam-xam ba duratun aw fara fañ ci loo xam ne ala moo gën a leer mi na jële mi ci téere yëpp ñu di ko laaj nag ba agsi ci ko Moustapha bi muy juddu papaam fekk na mu dem nelaw juróom-ñetti fan ya ku ko ngénte mu ne xam naa ku ko ngénte xam naa la mu ko ngénte xam naa turam man mi Mawsul
man da ngeen di laaj ñu ne waaw si ne mu ne man ka nga xam ne moo tudd anhu ci noppab nabi ba mu def ko yooma saabi i ci juróom-ñaari fanam ba buñ la ko laajatee neel fa sëy ba tu nga ne xaw ma ko mu ne almahmudu ñu ne xaw ma ko mu ne sul ikam yi ñu ne Maodo nag adressé nga góor gi ñaari baat yoo xam ne jullite ko war a doon te góor gi du jullit almahmudu ak sul ikam yi foo ko teg si daaj Malik mu ne kon nag fii ni saybata mooy maami nebi mooy Abdul Muttalib dafa am ñaari tur moo ko ngénte ci juróom-ñaari fan yi ci benn gàtt saybatu nag boo ko xamul almahmudu mooy ku ñu sant jikkoom waxu ñu jëf de ndax duggagul ci diina ji solo ikam yi mooy borom daraja it ndax amagul ikmatu loolu ñu tudd ikma fa ko tuddee xayran kasiran kon ikma boobu da nga koy firee daraja mahmudu jooju di ko firee rafet jikko jàng rek ñetti bayt yi rek ñu arrêté wala ko borom naxu tudde ak bayaan mooy baytu boo xam ne foo ko jaare mën a dem waran na tan ran na neel waran na it ran na tan neel wa iblis ran na tan sawlaw na xel si ajmaay iblis ñetti yoon la mosu onk ket ñeent keroog ba ñu ëmbee leer gii onk na dinañ ko passé waran na onk na kan iblisu na mu onke ran na ton onk gu matalee àddina ak asamaan ak suuf ñu ne benn yoon la ko def mu ne déedéet ina mawlidi banka sa baram ñu ne rek mu ne wa ina i abati yi banka sa baram mu ne wa ina laxni keroon bañ ko ne xuruj mina fa innaka rajim wa inna alayka laanati ila yawmi din onk na keroon mu ne nag des na ñeenteelu onk boo xam ne gëstu naa ko ba borom siire yi waxu ko waaye am na ñu ne si boobaay ban mu ne waxaaka saanar naa ay أيضا حينما نزلت أم الكتاب على خير الورى الحاكم وسليا يا إلهي وجسيا أبدا أن محمدنا مختار في الخدم وهو arfu tanbiih yégal ne kasaa noonu mu onke woon ca bañ ko rëbbee ak bañ ko génnee ronda onkaat na onk gu mel noonu inama nazala ba nga xamee ne wàcce nañu bismillahi rahmani rahim ngir sekk bu réy bi ci nekk bisimilah juróom-ñaari araf la bul boole rahmaani bul boole rahimi waxal baa siin mimara liif laam al sa xeer muy juróom-ñaar asamaan yi di juróom-ñaar suuf si di juróom-ñaar semaine bi ñuy dunde ba dende ba muy jeexe di juróom-ñaar matière bi ñu dajale nit door a doon nit di juróom-ñaar bi muy dunde di juróom-ñaar bi Moustapha defee riñaan gi góor gu baax gi doon wax bu audience am ak yàlla pare ci aqiqa daf ko dolli ñaari minute après audience bi pour mu visite ji àjjana booba jël na sa ruus ba nopp mu visite ji àjjana gis ña fa jëm ak la leen fay yóbbu visite ji safara waaye Moustapha ne na biir bi may dox ak Jibril alayhi salaatu wasalaam ci biir hadratu ilayya koñ bu ma dem dinaa fa dog ñeenti solom yi def ndox na ngeen koy waxati ñeenti rigol muy ñeenti rigol yi ñu lay wax ca alquran soow sangara meew ak lem ñu def tëf su ma jéggee mbedd mi duggaat meneen mag Jibril rombaat ko muy tëf abine bu ma dem itam muy rond point ma fekk ma ne Jibril mais rigol yi fu ñu jëm ak fu ñu jóge
mu ne ko xaama fu ñu jógee waaye xam naa fi ñu jëm ñu nga jëm Kawsara Kawsara la ñuy remplir pour yow ak sa xeet waaye nag rigol yi ñun yàgg nañ ko fee gis te xamuñu ko yow mi nga xam ne looy ñaan sa borom mu wax la ko lu tara nga laaj ko tuuti benn malaaka ne dara ci kanam Moustapha ne ko maa ngi ci sa disposition suñ borom ne ma won la li ngay laaj ne ko gëmal nabi gëmb mu ne ko xoolal ma xool ne maa ngi yem ci xubb taax moo xam ne ko boole woon asamaan yi juróom-ñaar rek suuf juróom-ñaar taax mee ko ëpp mais na xombang ci moo xam ne jinne ak nit ñi buñ dajoon duñ ko yëngal ma xool ci tuuti sofi fondation yi ma gis rigol yi di fala ndox yi génne koñ bii di génne koñ bii di génne koñ bii di génne koñ bii di génne jibril ne ma dugal ma ne ko amu caabi ji mu ne ko mu ngeeg yow bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim ku ko mën naan ci ndox yi nabi wax ko xamba ma ne teel mu dugg xool jibril ne ko xoolal bu baax mu xool gis liif laam alsaqaar bëgguñu ba koy bind ngir gàllaaj ngir saafara mu fatt ba fattee fàttar ci ko pax soosu ngay gis ci la ñu roof piwo lem gi mu continuer gis liif laam raa ab lonk miim googu bu mu fatt boo koy bindati ci la benn solom bi nekk mu continuer jàng liif laam raa ab lonk yaa mimara googu ci la benn bi nekk suñ borom ne ko ñeenti tur yii ku ko mokkal ci sa jaam yi man àndal ko sama ñeexi dox yii wax yu googu nag iblis dégg koy jooyaat xaaji malik ne waa yëgal yow mii wax ak man kaza noonu mu jooye woon foofa ran na jooyaat na ina maama suba duma quran ci kan lañ ko wàcce ala xiril waral xaakami rookami baax na ñaari wooy rek ci des nag wooyal bi ci des pour rek ma won la sa papa sama لين في ولادتي أيضا لقد جاءك تنكيس للصرم وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أنا محمدا المختار في الخدم maa ngi laa yëgal nag ne ma bada lépp loo xam ne signal nañ ko muy nekk irhaash te du doon muhjisaat irhaash pireem piir mooy fuuy boo gasee taax bëgg ko fondement biir pax ma lang ca sol ba mu génne mooy tudd fuuy su génnee la cay tegu mooy saas mooy fondement la cay tegu mooy toon miir moo tax laajkati siire yi nee na ñu Siraaj Maalik bul ni jaaxal yow da nga ne nabi ci sa nuunu yëba amoon na dogu niir bu toll ne parasol yu nit buy dox mu topp ko bu naaj bi tàngee moo koy keral wax nga ko ci abada barxu bi wax nga ko ci lu tax nag nga ne keroog ba mu riñaanee ba dem Madinatul Munawwara doon nañu laaj mook Ababakar ku ciy nabi ba islaali sayidina sadiqi arrafahum iyahu lu tax naaj wi jàpp ko keroog ba ñu di ko tàntal te nga ne leer a ko toppoon ñee nag leer ga du woon mu gisatu irhaas la woon fuuy la woon te fondement bu taxawee miir daa ko looloo ko waraloon mu wax nag fii ne léwéyoon ci ay irhaas maa ngi laa yëgal ne laqad jaa dellu si waat na fi wilaadatihi ba ñu ko ëmbee muhjisaat yi ma la ay irhaas yi ma la nettali woon bëkkite soxna si ci 6e mois dañu coupé ba mu demee ba 9e mois nag muy bëgg a judd ñu renouvelé waat yemu ca kat tan kii si lii la bi bépp xërëm boo xam ne taxaw na jant bi ne bi ganee àddina bu bërsëtee dafa mel ni sondeel bu ñu saal safara ci wetam mu liis te ñu ngi ko defe woon ak weñ ñii ñu def ko ak ciment waaw lu ci tegu doo bàyyi ma ñaxatu ko ndax moom mën a ñibbi waaw kañ مصروح ذي الحرم وصليا
يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في الخدم benn nit min ba'di walidatil muxtaar salaasata ayyaamin daf ko asaf nag parce que day diis ci woy wi nabi ñetti fan la ko yaay namp jébbal ko nag mbindaanam buñ naan wax suwoy bëtu booba am na jaam buy góor buñ ko may mu am ca doom bu ñuy wax masrox alaaji Malik suwoy bëtu fu muy jële soow ba di ci jàptal Moustapha mu ne mu ngi ko jële ci labanal masroxi doomam ju góor ju njaa wax masroxi xam nga Sidi Aj Malik wax na ci xalaat ca kanam ne képp ko bokk ak nabi macc mbeer na ween dugg mujj nga dugg ci lislaam ku dul suwoy bët moo tax mu tudde ko fii akil arami képp koo xam ne juróom-ñaar lañu dina ko way ca kanam nàmp nga ak nabi ci njàptal bi nga laata dee doon nga jullit ginnaaw masrox labanal masro i boobu nag lu tax mu teerale ko si la aram yi kay ka nuur ci bàkkaar ba dee te tuubul kooku soxna si nàmpal na ko gi mu laata dem ci ulaymatu akkan una awaatikun bàyyi ma awaatikun kuna ab kaaran ak alimatu oxra inde min bani saidin sabil kër am na ñetti jànq yu soxna si yoroon ñu dénk ko ay turandoom la ñu woon kii Aatikatu bintu Umaas la tudd kii Aatikatu bintu Umayri kii Aatikatu bintu Usin ku ci ne jànq la woon waaye comme njool màkk ci liiram lex yi dafa feesoon débi leer yéen yi sëq ku ko gis sopp ko xale yi di ko fab nag di ko sexal seen ween waaye comme amuñu sax jëkkër sëyi ñu gémmiñam nga fu mu dugg meew génn fa waaw li ñuy doon jànq ko ci jox sa ween soo génn la Alaaji Maalik ne bul fàtte na ne am na ñetti aatikatu jam oy aatika la awaatikun ay aatikatu yu di ñett ku ci nekk nampal na nabi